mbokk yi gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi fàttali sunu bopp di fàttalente nu gën a fab sunuy tànk sunum xel teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuji yàlla nañu fekk ci taqwallah ñu doon dëgg-dëgg ay jullit tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci li lislaam indi loo xam ne lam fi fekkoon la ca ëpp jagutoon ana lu fi lislaam fekkoon bokk na ca mënum lëm koo xam ne kenn du ko tudd kenn du ko taas saa boo ko tuddee rek mu génn cim lëmam ne xanaa xamoo mënum lëm waaye wéetu ca woon ndax mook ñeneen ñoo ko bokkoon naan ñun diw ñoom gëm ne ku dul ñoom rek doo ñoom yëguñu kenn faalewuñ kenn loolu ba ko fi lislaam fekkee la dox ay jéego kenn ku nekk mu xamal la ki nga doon xamal ga ca gën a am solo mooy xamal leen yéen ñi ñépp ay jaam yàlla daal ngeen yàlla leen sàkk ci coobareem ak kattanam indi leen fii ci kaw suuf si am lu mu leen fii liggéey loo xam ne ëllëgi gi si biir dana leen ko laaj mi ngi ko tënk ci aaya boobu ma doon jàng léegi ba muy wax ci lañ doon jële ci xare ya bu ñëpp amee ñu dolliwaat ba muy dugg ci kenn ku ne lam ca amoon ñëpp tolloole lam ca war a am waaye dafa dénkoon ne lu dul lii it bu ko aw nit séqee nii ñu ko séqee it ne yéwén kenn ku ci nekk jox sa morom loxo ñu tàggoo ci jàmm fattaqullah wa aslihu daata baynikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum muminin na ngeen fexe ba seeni diggante jag ba kenn du guuxal moroomam ay lex ba ñépp defaroo yéwénoo su boobaa nag yàlla xamoon na lu jiitu loolu lépp waaye nit ñi mën nañoo xam ne kat man ab jullit laa ko séqal ndeke nit laa ko séqal moo tax mu ne su ngeen bëggee doon dëgg-dëgg ñuy dund imaan bu ngeen amee taqwallahi ba nopp fab seen tànk teg ko fa ko yàlla teglu fexe leen ba seeni diggante jag su boobaa bu ngeen ne yàlla la ñuy topp ko yonentam muy dëgg ñu ne ko nag ana ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ahlul iman dëgg-dëgg mu ne ñooy ñi nga xam ne saa bu ñu ne yàlla nee na ñu ne tekk la amoon ci ay jamono bu njëkk boobu suñu Abdou Lahad moo fi nekk bu rajo bi ne ñu bàyyi leen ak suñu Abdou Lahad mu wax ak yéen ñëpp dañ naan tekk ndax am na si ñoo xam ne xamuñ ba xam ñoo tax suñu daat nar a yëkkati kàddu waaw wala déet moo tax mu ne ñiy dund imaan te ñu leen di limale ci ahlul imaan mooy ñi nga xam ne buñ ne yàlla nee na ñu ne tekk te kay wax balaa sottal seen xol ya rum-rum bi ba bu ñuy tuur ay xéewal duñ ko tay rawatina nag nga ne alxuraan nee na ci nangam ji ab jullit di jëfandikoo nee na su boobaa moom soo ko ca fekkoon moom du tegg tànkam mukk waaye su ko ci fekk guddoon it dana dem laajte ji ba xam loolu lu mu doon mu fas ko yéene jëfe dellu ci teg na ñooñu boo leen mënta xam mën nga leen boo leen mënta xam ci biir nga xam ne day dund ak yow te doo ko xam ci moom xoolal koo xam ne rek saa bu ñu nee hayya ala salaat hayya ala falaa rek bay fëx na dem wuy ji foofee boole koog kenn du ko sañ joxeel asaka waaye bu joxee asaka ba noppi it lu mu mën ci dimbali da ma nga ca su boobaa dana
yomba boole loolu ci ahlul iman kon jëmbët ak bokk yàlla noppi woon na ca waaye lislaam gën a jàngale mooy bokkoo kenn ku ci nekk bu xamee ne moom ñoo séq suuf si di ay nit ay bokk lañu suñ xamee na nag ñoo bokk pas-pasu bu lislaam moom mbokkoo war naa daal dox seen diggante bu baax a baax a baax luñ soree ñi dëkk penku ñi dëkk sowu ak lu seen jamono wuute jamono ji wuute mooy am na ñoo xam ne tey jii fii ñu nekk nii ñoom ñu ngi ci guddi teewut nag ñu bokk doon ay jullit ba fii mu nekk ndax ña ne ci guddi bu fekkee waxtu wii jot fii moo jot foofa ca ñoom kon day mel ne julli nañ gee ba noppi ñun ñoo ci àggagul rek waaye danañ ko def na ñoom ñoo ko bokk waaye it wuute ay waxit tàggale wunu ndax foo mën a dem ci àdduna bi bu ñu jul timis bu ñu jàng alxuraan nga xam ne mooy ja nga doon jàng sa kër ca seenum pénc ci seenub dëkk loolu nag kon la leen boole mu ëpp fuuf la leen tàggale bokk yi ci mbokkoo gi lislaam joxañ jullit yi dana dem ba jële fi bokku askan wala bokku meen ndax innamal mu'minuuna ixwatun alquran la ñii dund imaan ñépp ay bokk lañu waaye la ca gën a xóot gën koo firndeel mooy ci àttey lislaam dañ ne ku jóge ci feneen ñëw dugg ci lislaam lu bari lu mbokkoon ak aw askanam xanaa sant waa fay des waaye bu lislaam di àtte da leen tàmbalee wuutale ndax kooki tey bu fi bàyyi ko woon duñ jox alalam ñam mbokk lu sant waaye ñu ngi koy jox jullit yëpp koy bokk doon na noonu jullit yëpp koy doon na noonu ndax ku jóge ci feneen ñëw ci lislaam moom bu ko ñoo nangoo jox ci seen dono it lislaam du jox kii moom ci seen dono ci wàllam ci ñoom lislaam moo leen wuutale waaye lii tax jullit yëpp mën a jël alalam daa am luñ bokk mu bokkale leen ko waaye nos yi àdduna tëralit lislaam weesu na ko bu yàgg li ñuy bokk ci jamono ji bari na lool waaye léeg-léeg nga dégg ku tàggoog kam ko bokkaloon di ko yàq lu mel ne am xayalit ñu ne ko xanaa da néewoon démb fii diw mi moo fi gën mu ne aha kay waaye lii ma xam ci moom tey xaw ma ko woon ca moom démb su ma ko xamoon bàyyi naa ko bu yàgg loolu nag bokkut ak li lislaam di bokkalee aw nit lislaam moom ku ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasulullah wala ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci yéen la bokk na ci saasi li feek ma ngi koy wax moom deesut nom loxo jëmaleeti ca moom moo tax kenn yi nga xam ne moom la lislaam ser téye ko diina ji ak bokk bu amee ba noppi tam daf leen a bokkale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen diisu ko mën a limaale ci ahlul iman lu dul la muy yéene boppam la yéene ñëpp maanaam daal day dem ba àgg ci lu ma leen yéene yàlla na ma jëkke daal ba noppi soog a bokk ci ahlul iman ak a wuuteeg ñi nga xam ne dañoo gëm ne njariñ moom loo fekke rek na tàmbale ci yow yam ci yow kepp moo tax ku mbokkook lislaam dox digganteem ak bokki jullitam dafa war di bég ci seen mbégte waaye naqaruñ am itam mu bokk kook ñoom naqar wam am mu bokk kook moom benn su ko mënee teggil ci ay yoxoom mu teggi ko fa saasa mu tàggook moom su ko mënee wut noona mu reetat ne keedee bokk yi sonn na nañ ko dimbale ci su ko mënee wut noona mu naqari ko ci ab xolam waaye buñ dee yem ci naqarlu rekk ci xol nag dara du gaaw a lijjanti
mooy sama yoon nekk mooy yoonam nekku ci rek sama yoon nekku ci nag joo dégg lii ñu daan wax ak gone yi bu jëkk ngir ñu xam ne bu mbir xew ba nga ne sama yoon nekku ca netti lépp nit ku ñuul bu siiw a siiw la ña doon xeex ca kaw balgànd ba ñu ne cox na sa dëkk ca néeg ba cox na sa nag kon amutu doole màggat na mag la ba noppi màggat ba néew doole ñu ne cox na sa xanaa yëgoo kër ji nekk ci kaw balgànd bi mu xool ne ah ñii du ma jot ak ñoom bokkuma ak ñoom aw xeet bokkuma ak ñoom lu ñuy def bokkuma ak ñoom lu ñu mel waaye ba jàppante ba mettee bañ na dër ku ca war a bokk na ca ku ca warta bokk na ca ndax dañoo jóge ci cox na soosee dem wax ko ki nga xam ne ku am yitte moom ngay war mu ne yoonam nekku ci ñu dem ci ki nga xam ne ku am gan moom ngay ganale mu ne yoonam nekku ci waaye ba ñuy jàppante ba ne dër ca gaal wam cox na sa daan jaaroo ëndaale bànq noos ba saxar sa ne kur ci néeg bi cox na sa daal di xëj nooga aj ba ñu koy laata wallu fekk nañ àll na seen dem ñu di kii man la sama yoon nekku ci bokk na ci la ko teg ndax su ñoti woon jël bant tàggale leen yàlla ñëw ko dogalam waaye mënoon na faa jaare dogal leneen ñu dem ci ki nga xam ne moom kuy war am yitte moom ngay war ne ko ne gaaw leen yëgale ko diw ak diw ci dëkk sangam moom itam ñu darbee ko mu ñëw jukkandi daal di wàcc bi gaa yi tàmbalee bari nag ñu ne déet seet leen ay ganaar ñu defar ganaar yi ñu ne seet leen bëy yi ba xam ñu seet bëy yi xar yi ba ñu ne nag de kon moo fi sës te ku nekkat ne woon nañ la sa waay mu ñàngale mu leer lii loo ci xam mu ne yoonam nekku ci moo tax musiba du yem ci bopp borom am ceetaan dana ko waral li nit di seetaan nag musiba ñëw ñax gu wow lakkaale gu tooy mooy da cay musal nit ñi mooy bu ñu xasee ba xam ne ay bokk lañ ñu fa bokkook lislaam gii mu ñu digal ne kenn ku ci nekk nay yëg li aw ay moroomam di yëg day waral moom itam buy yëg ay moroomam yëg ne mi ngi yëg dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaaloon na ko ci muul yi nga xam ne moom la ñuy tabaxee lu muul yi bare feek dajale wuñ leen du am njariñ dajale leen mooy dañuy jiital ñii dañ koy taqale ñu jàppaloo ñu bàyyi ba mu wow ñu tegaat ca ba fa nit di mën a nekk ba mu koy misaal dafa ràbbale ay waaraamam ne nii laa bëgg ngeen mel ku ci nekk bu xamee ne mbokkum jullitam rek mu bokkoo ko def ko ni boppam saxaaba yi dund nañ ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi gàddaayee jàpp ci loxo kii ne ko kii def ko muy sa mbokk loolu nag moo war a dellu si waat te ñu wàññi parparloo kenn ku nekk kum xas ba faral moom gisatut ci moom seen sikk xamut lam def jag na wala jagul waaye ginnaaw diwu ko def daal moom ci moom fi moom jag na te xam mën naa xam ne sax jagul waaye parparloo moo ko ci dugal waaye léeg-léeg it kenn tooñ gu metti ña farag moom di ko setal ba mel ne dara mësu ko taq te xam nañ ne daa tooñ wuuteeg la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon lool ci diggante nit ak mbokkam mu bokkool unsur axaaka zaliman aw mazluma bu ñu tooñee sa mbokk demal taxaw saa bu geesoo gis la donte mënoo ci dara na lay gis rek xam ne yow mi yitteem sa yitte la ñu ko tooñee waaye bu tooñee it noonu ñu ne ko déet buñ ko tooñee moom xam nañ ko waaye bu tooñee ni ñu koy jàppale ci tooñ mooy da nga ko naan càkk wax ko dëgg ne ko diw yaa tooñ lii bu mu la dalati naam man nga ko bañ a waxee ci pénc ma waaye wéetal ak moom foo xam ne fi yaa ngi moom ak yàlla jàpp ci loo xam ne kañ ñu dem
nga jégglu ka nga tuubal xawma nga jégglu ka nga tooñ tuub moom yàlla lañ koy defal waaye mën ngaa jégglu sa mbokkum doomu aadama moo tax suñ mag bi muy jàngale tuub dafa ne ba ci jiitu mooy bàyyi la nga lam nekke woon te xam ne lii doone ci saa si la ca dolli ko mooy mu fas yéene du ko defati mukk ci àdduna bu ca jógee nag ku masa tooñ mu delloo la ko bu dee alal mu wër la ba gis la bu la gisul mu jox ko ñay doon su ko gisul mu saraxel la ko te futtiku nag fas yéene góorgóorlu ci jaamu yàlla ba bu ëllëgee bu ko waagi tase mën ne ko fay ma mu am lu ko mën a jox desal su dee lu mu teg ci garam mu ne ko wax naa la nangam jéggal ma ko baal ma ko su dee yeneen tooñ yi bari na mu jaar ci digg ba ne ko moo ko def su ko defee mbokk gaa nga fa woon waaye mbokkoo ga day gën a dëgër ndax dana xam ni kii kër li ñuy wax naan ku wayeex a ngi nii ku ñemee ngi nii waaye nag léeg-léeg nga dégg ñu ne bàyyi na la ak yàlla mu ne bàyyee nga mag sama xarit baat bu woyof la te dis kan yàlla mi nga xam ne laa taaxuduhu sinatun wala nawm nelaw moom kuy gëmmentu bu jaar si gëmmentu moo koy def waaye koo xam ne du mas a jaar si gëmmentu moom waxaale wuñu may nelaw moom mooy suñu borom tabaraka wa taala mi ngi gis lépp kon bokk ak bokk yàllaa ko dogal ni mu dogalee lépp nit dana ami bokk xàmmee leen ne alhamdulilahi rabbil alamin ju dëgër léegi-léegi it buñ ko tànn la woon mën naa bañ a tànn ñooña tànn ñeneen waaye yàlla noppi na ca waaye fu mu ko mën a boole bu xasee ba xam ne suñ mag bi jàngale woon na ko nee na koo xam seen ku muy dikk saa su nañu fàttali ko yor ñaari tànk di wax juñ xam nit a nga noonee saa boo xamee ba xam li nga bokk ak moom nag sa boppa kon bokk yàlla noonu yàlla déggloo te musul seytaane nekk pakkam bokk googu ak mbokkoo gi nag nit dana ko dox ci dundam wala mu fekk ñu fàggul ko ko waaye rik bu fekkee ñu fàggul ko ko bu mu yàqoo ci ay yoxoom am na riwaaya bu siiw ñii ne Seydina Ousmane la ñii ne Seydina Omar la ñii ne Seydina Abdullah ibnu Amr la waaye loolu sëñ mag bi tontu woon na ko keroo bañ ko bëggee boole ak buur def ko fa peggam dañ ko ne kaay ñu yóbbu la nga jaare ji ko sa way jur xaritama woon waxtandoo ma woon mu ne kay ay can ñu dig ko fa loo xam ne bañ ko diggee dana déedéet loolu moom du ma jëral lu mu jóg ndax rus naa di dox ci suuf si yàlla bind parce que man si tiim ma may dox di jëm fu mel noonu li ma ne nangu naa dem jaale ji ko nag inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abihi am na boo xam noonu la am na boo xam tam inna min abarril birri an yasula rajulu ahla wuddi abihi kim daloon ci moom mooy daa romb kenn ci am mbedd muy dox moom mu war warax mu nuyoonteeg moom wàcc jox ko warax wa te ca jooju jamono moo ko ëppoon daraja fuuf daraja adduna ndax amirul muminin wala doomi amirul muminin ca yooyu jamono ñu ne ko ku toll ni yow kaw bii nga xam ne lu yomb rek lañ bëgg nga wàcc nuyoo moom sakkantumaa nga fab la nga waroon jox ko mooy leen kay dama dégg njàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kii dafa wëllëreewante woon ak sama wayjur te Yonent bi moo ne woon inna abarral birri silatul waladi ahla wuddi abi wala inna min abarral birri an yasila rajul ahla wuddi abi mooy kenn ku ci nekk bu fi wayjuram nekkatul wala maamam nekkatu fi kum xamoon ne wëllëreew maamam la wala wëllëreew baayam mu jokkal ko kóllëre ga loolu bokk na ci li koy gën a neex bu dellusiwaatoon ci kaw suuf ñu ne ko loo gën a bëgg mu dellusiwaat ci kaw suuf yooyee la koy gën a neex ci lay bokk kon boog yàlla ñu defal dégg topp te mosul sa nekk ba kam te xiir na ba faw sàmm bokk gi ak mbokk yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ
yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko